ñu tek fu suñuy tank également ñoñu tamit mëna jallale suñu waxtan je pense que non lañuy def ba ñëpp xam projet bi xam lan moñu yëkëti ak lan lañ bëgg def pour mbir mi mëna jëm kanam ligéy bi mëna jëm kanam waaw mouvement askanu sénégal ni mako doon waxé li tax ñu créé ko manam jaxari gi nga xamni amon na fi ci 2021 suñu ay rak suñu ay mag suñu ay dom ma ñak seen bëkan ay famille yu bari sonu ci mu nekkone luñu metti lu lol bon man je me rappelle que surtout deuxième jour où émetti biñ amé bañ nan xawma ñaata ñoci wañéku ma ngi tok sama kër di sétan ci télé bi am metti guma gu jégi dayo ma yëkëti sama téléphone daldi wo ñaar ñett sama xarit né len man affaire bi may gis ni lan lañ ci mëna def ngir safor ko parce que li jëmul kër té dëkk boko bëggé défar c'est pas da ngay boom wa dëkk bi pour mëne ko défar dédit bo bëggé défar dëkk da ngay ñëw ngeen ça se fait dans le dialogue ñuy tok waxtaan nit ñi am projet et projet bobu nonu ñu fé ñu def de sorte que ñu taxaw ci liggé ci mu nekk lu sérieux ñu mëne ci avancer ñomit ñu woluma lool né ma ah ñun kat saway li nga wax ni c'est noble man yaakar na ni ñepp and ci ñu ni kon nañ créer mouvement ñu ni mouvement ñu koy tuddé waaw ñi nan pa mouvement de la démocratie de xawma lan façon touru tuba bu ne genn ma déggul leen ba paré may leen dédét ñun dañ né dañu gis né suñu askan sonu nañ nit ñi ñu ñenn xali gone ñu ngi leen di boom ci mbéd mi té buma xolé ñi ci boom ñepp lu ci bari ci banlieue bi lañ dëkk amul kenn ku ci dëkk Dakar centre wala dans les quartiers bourgeois mani kon té bo xolé banlieue bi aussi lu ci bari taux de déscolarisation bi dafa am doolé mani té boy wax Sénégal tay ji ni danaka wolof mom le 80% des Sénégalais dégg donc 20% ci dess danaka mën nañ leen ko jotali firil leen ko mani kon ñun on fait partie de cette jeunesse décomplexée moy ñi nga xamné ñun amuñu complexe ñu ni kon nañ tuddé mouvement bi askanu Sénégal waye aussi mën nga def ce qu'on appelle une politique sociale politique bo xamné da ngay bolé ñëpp ci même pied d'égalité jëmu jox ñëpp seen chance jëmu dimbalé ñëpp ba ni ngay dimbalé ñëpp nekul di fëgg ci buntu yi buntu par buntu dedet ni ngay dimbalé nit ñi moy taxaway yu mel di seen taxaway yi ay GIE nga ñëw gis nga xamné fim toll ni famille yu bari ñu ngi tok fi tay ji ni buñ leen jappalé ci benn projet phare bo xamné yeen nañ ci taxaw ëlëk seen njabot dinañ ci gis seen bop lo gis lu ne rek ça prend du temps voilà té nit ñi dañuy ñëw ñu naan no xamuñ leen fenn may leen en fait lolu amul solo parce que ñi ñu xam ñoy yaax dëgg bi waaw bu fekkone ñi ñu fekkone buñ la xamé rek nga défar dëkk bi kon du ngeen ñu xam tay parce que dëkk bi dina jag go xamné man dina tok sama kër ouf sama njabot keneen tok kërëm ouf njabotam dëkk bi avancé violence du fi am ñew di la nax wala bëgg la nax yëkëti ay xaalisu askan wi di leen ko jox man dama naan jël leen yeen ko mom seen wall la ku leen fi ñew talal leen xaaliss jël leen waye bu waxtu ba joté ku nekk xam fi mu fété xam lan moy suxat askanam xam ban candidat moko mëna def de sorte que mbir mi jëm kanam waaw ak dama ne xaaliss dafa neex kon boko amé kon kenn duko am mom ko ñax ko diko passar passaré ku koy def ku ne rek jugéul ci posam waaw donc man nak ñax gi ma ñax loolu la tambu di wax nit ñi bama koy ñax nit ñi nekkun ci woon té xaaliss ni mu nexé bu ma jëlé ba koy jox nit c'est pour jappalé ko la mais c'est pas pour may ko pour essayer de l'aider non parce que jeex na ñun dañoo yor ay groupement dañuy défar damay défar céréale locale man may sen présidente ñi ñëpp ay présidente groupement lañ dañuy dem mairie bind fa pour ay aide pour ñu dimbalé ñu amuñu ko dañoo wax lañu dimbalé ci local amuñu ko sama kër lay mujj dindi bagage ñu tek ko fé fi lañu défé céréale bi ñi jaay tam nga lolu fa metti ñun nak bi ñëwé Serigne Mbacké ñoo wax ma mané tank politique développement la
social man social ci lay yëngatu kon kuy def social man damay and ak yow man dama bëgg dimbalé sama askan té damay ñaan toujours yalla may ma lumay dimbalé ñima yalla bolel kon nak képp ku ñëw nima ci politique bobu nga may wo dama paré pour jappalé ko jidé gi ñu dëkk gisunu fi sunu bop ci monsieur le maire parce que buñu néwé ñoko jappalé bam ñu soxla ñu wona utiliser ñu mais tay ji bu dara xewé amna côté bo xamni dafa jëm lol moñu met ñun nak xalaatuñu bi yoon inshallah élection présidentielle yi xalaatuñu déplacer centimètre di dem fenn di jappalé kenn ñoo ci señ mbacké limu wax nak moñu doy parce ni ku dal la ñoo fi mok bari vraiment ñu bax lañu am reconnaissance dañ lay némé ku di recette lol motax ñun xamuñu la won sax mais ñoom biñu ñëwé wax rek ci yow ñu xol bama tapé YouTube xol suivre mané ki dañ ko jappalé parce suñ ko jappalé peut-être ñun choona biñu nekké dinañu ko changer ce fort là ñun bu féké kuñuy may ay junné wala ay ñaari junné buñ xéyé mën nañ ko am buñ xéyé dem liggéey talibé rek lu mën na ci ak lu am déat bu xat dina méd nañ ko am mais dama ni lool comme que politique développement lo té buñ sañon doot ñu dawalati auto yi kenn dañuy bëgg di auto yi dawal ñukoy momal suñ bop wa parce que suñ papa yi mënu ñu fé nek di dawal ay auto ba magget ñoy indi santas yaangi deg di dawal ay auto ba magge jël auto yi dem jox yenen xalé xalé yo di dawal ba magge légui ñun lool lañuy bañ bëri na ba ci métier yi fi nek yépp ñak social motax ñu ci bëri ñi mujjé bay seen métier sa dem ci market bi di door bëri na fi koñ xalé yu bëri ñu bay seen métier dem di market yi ndax gisunu seen bop amuñu ku leen jappal motax dal mani soxna nday dal comme gën ñi politique développement lañuy def té wolu na leen da leen jappalé parce que yag nga di sonu ci ay années ci ay ku ne ñëwna fi mais gisoo sa bob ak ñi ci andal lool da la mani ñaan suñu borom dal mu japp nañu bax Abou Khalid Sall yalla na yalla lafal chat diko partager nit ñi par des projets comme ko expliquer joxul kenn 5000 francs pour suwa nga ñap joxla 5000 da lay jox nga liggéey kenen liggéey mu nek une chaîne bo xamné yépp ngeen réussir Abdou Khar lo mako taxa jog ñu ñep duñu jogal and ak mom mi ñu andal ak suñu groupement yi dem waye buñu démé ba tok gisatuñu kenn luñu joxé duñu ko gis duñ ko yek liñu bëgg na moy kuñu jappalé nimu ko waxé rek lool la ñu la liggéey lañu bëgg liggéey suñu doomi liggéey lool lañu soxla lool rek mo ñu taxa jog